Salam sama gars yi daal leen ak jàmm sama chaîne bu bees bi ci vidéo bi nag comme ni ma leen ko waxee ci jeexitalu vidéo bu mujj bi dama leen ni woon nan ngeen di def ba nga xam ne nit ki su connecté ci wifi bi mën nga ko bloquer ba nga xam ne dootu mën a dugg ci wifi bi parce que am na xale yoo xam ne mën nañ jël mot de passe wifi bi di connecté ci wifi bi même su la neexulee léegi nag li ma lay won nii dina tax ñoom même suñu amee wifi bi sax mën nga leen a génneewaat ci heure bu la neexee ñu dem ma won leen ko lu yomb la da ngeen di ñëw ubbi Google Chrome soo leen ubbee Google Chrome ngeen ñëw fii ngeen bind 192.168.1.1 ngeen bind valider xaaral ma déconnecté dama connecté woon léegi nag fii dafa lay laaj mot de passe comme ni ma ko yàgg di waxee sama vidéo yi mujj yi mot de passe bi mu ngi ci ginnaaw fii bi fekkee changé ngeen ko mot de passe bi rek ngay bindaat fii léegi ñun mos nañ koo changé ma bind mot de passe bi su fekkee mosoo leen koo changé mot de passe bi comme ni ma koy waxee mi ngi ci ginnaaw fii bi léegi nag soo leen dugalee mot de passe bi soo leen xoolee fii dina leen wan appareil yi nga xam ne ñoom ñoo connecté ci wifi bi léegi fii mën nga xool ñi di connecté mën nga leen a génne lii rek ngay téewee fi ñu wax adresse MAC par exemple fekkee kii la liem ngay recopier ci benn feuille fekkee kii la liem ngay recopier ci benn feuille yow yaay xool ki nga xam ne mooy génn en général da nga gis ñu bind marque téléphone bi ci côté bi voilà marque téléphone bi da nga gis ñu bind ko ci côté bi léegi nag soo bindee lii ba pare nan ngay def da ngay ñëw ci réseau local fii nii ngay dem léegi soo ñëwee ci réseau local nga dem si fii nii ci côté bi nga dem ci WLAN soo demee ci WLAN nga ñëw ci avancé VLAN bii nga bës fi léegi soo defee ci VLAN bii nga ñëw fii nga bëcc accès rôle bi nga ñëw bii lii sama liste la léegi ki nga xam ne moom ngeen bëgg bloquer moom ngay ajouter fii ba pare soo ko ajouter par exemple nga ajouter tur ak santam wala turam kese warul dépasser nag 10 caractères par exemple fekkee lii la ngeen bind par exemple Ousmane ñaata caractère la 1 2 3 4 5 6 7 Ousmane rek 7 caractères la donc baax na warul weesu 10 voilà léegi nag soo leen li ngeen recopié woon ci feuille bi sànq moom ngeen di bind fii léegi soo leen ko bindee fii par exemple fekkee lii la woon léegi ngeen bind fii ak turam léegi soo leen ko bindee ba pare ngeen def appliquer fii soo leen ñëwaatee ngeen di ñëw fii ci blacklist xam nga sànq liste blanche la mooy ñi nga xam ne ñoo mën a connecté léegi bii nag soo ko defee mooy ñi nga xam ne dootuñ connecté ci fi bi soo ko bësee rek automatiquement ñi nekk ci liste bi ñëpp kenn dootu connecté ci fi bi ñëppay génn kenn dootu mën a connecté ci fi bi même su fekkee ñi ngi am mot de passe bi dootuñ mën a connecté voilà fii ni ñu yemale vidéo tay bi vidéo bi ci topp nag dinaa leen won nan la ñuy def ba mën a fay wala taalaat modem bi même soo nekkulee ci modem à distance moom la ñuy wooye même soo nekkulee ci kanamu modem bi ma joxe misaal par exemple say waajur di nelaw nga bëgg wifi bi yéex wala xeetu yooyu noonu nga bëgg fay taalaat ko mën nga ko fayee ak sa téléphone ci vidéo bi di ñëw nag dinaa leen ko won bu soobee yàlla waa kay jërëjëf sama gars yi vidéo bi di fekkee vidéo bi neex na la maa ngi lay ñaan nga abonné nga partagé ko ak say xarit jaa ngeen jëf